سلام آمد إلا إذا أنا القدر تبارك الله بقل ومدام سيدي بارك رب جنة أيو لا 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 غراوي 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 لا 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 ويا إن الماجد والجمال سيدي بارا بارا جنان آيو لا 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 غراوي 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 لا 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 فلا أيبك بأويا من المال والجمال وخرى سيدي بارك رب جنة أيو لا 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 غراوي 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 على دون لا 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 غرب دار أمر رسول الله وخدم رسول ولقد كرمنا بني آدم وحملناه في البر والبحر ورزقنا من الجبال وخرى رسول الله سيدي بارك رب جنة أيو لا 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 غراوي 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 لا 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 ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البحر ورزقنا من الجبال أخرى رسول الله سيدي بارك رب جنة أيو لا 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 غراوي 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 على دون لا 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 فضلناهم على كثير ممن خلقنا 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 فضلناهم على كثير ممن خلقنا
dig magal sa léegi yàlla nga fekk taxaw ca kaw magal اللهم ربنا أرسل علينا مائدة من السماء فتكون لنا عيد الله علينا عيد الله علينا عيد الله علينا آخرنا وآية منك ورسولنا أنت خير Sidi para borom yana ayo la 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 Korawai mama la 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 koram dar akala Serigne Mbaye Mbacke Ahmed Serigne Mbaye Mbacke moom Serigne Ahmed moom Serigne Bara moom Serigne Touba ak Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Ahmed moom Serigne Bara moom Serigne Touba ak Serigne Galas Mbacke moom Serigne Abdoul Karim moom Serigne Abdoul Karim moom Serigne Fallou moom ñu ci tant bi ak Serigne Djili moom Serigne Sadex Ñang tamit ñëw na fi Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Aminta Fall teew na fi Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdou Karim moom Serigne Bara teew na fi ak Serigne Lamine Kane moom Serigne Amdi Kane ak waa kër Serigne Jibril Ñang ci njiital Serigne Khadim Ñang moom it teew na fi Serigne Cheikh Badara Mbacke moom it teew na fi Serigne Kala Mbacke moom Serigne Bara moom Serigne Mouhamadou moom Serigne Samba mi ngi nii toog di jëmm joo xam ne xasida yi rek mooy yitteem Serigne Moussa Dione di wala réew sëñ Ousmane bàyyi ko ba Réfane fi la yendu mi ngi nii ci tànt bi Serigne Abou Mbacke moom Serigne Amsa moom Serigne Abdoulaye moom it mi ngi ci tànt bi ma ngi siyaare bu baax Serigne Ali Sow mi bàyyi ko kër Mbaye Fall ca Ndakaaru ànd ak Serigne Ndiaye mi teew na dëgg yàlla ñëw fi ci suba fi la yendu kon dañuy ibbi waxtaan wi rek Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdoulaye moom Serigne Fallou donc ku ne xam na ni moom moo waroon a toog ba ñaanal mbooloo mi waaye dafa mel dafa am gàtt ndax wa sahbi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim sidqum san ilahi bil munajati وابدا اخنا يدي عناتي دلال يا العلماء والاولياء من لا يسال اخوتي واولياء خذني مع الخزائن الكرام خير الكرام ولتقعد أبدا خير المرام أديتي مخجلة كل ملك كان منازعا وأخزى ملك ما توجه نسار عليه لي بلا إله إلا الله لا رب جام دي صلو
sant mbar ma ku sanga may bu santul fecci war ma leerab jaam di sallo sant mbar ma Alaaji Fallu Laay ku sanga may bu santul fecci war ma ma dal mi sa xibaar di la ndax mu bal ma lax ma wax ba ñëw sama kër ba fal ma sant bi sa xibaar di la ndax mu fal ma li tax mu woyof ba ñëw sama kër ba fal ma Muhammadu abul Muhammadun ñëw na saa kër toxal na yu ban ya ñot di njariñ yeyet ma Muhammadun bun Muhammadun ñëw na saa kër toxal na yu ban ya ñot di njariñ yeyet ma dama xiifoon ci saayir ak ci baatin te man mu tibbal ma leel ma bënnal ma yol ma dama xiifoon ci saayir ak ci baatin te man mu tibbal ma leel ma bënnal ma yol ma dama def daar Alaaji Fallu Laay ku ma soppal maami Sëriñ Galas Mbàkke Murtada juma neel nii nu màggal ko dama def daar salaam nga doomi aka bu bis booba layal ma faat ndax ñu tin ma dama def daar Alaaji Fallu Laay dama def daar sa yow ngay doomi aka bu bis booba layal ma fa ndax ñu tin ma dama amee raggi xol amee raggi dama amee woppi xol amee woppi baatin Alaaji Fallu Laay te yow ngay doomi docteur way ragal ma kon dañ doon ubbil sëñ bi rek bu ko defee ñu daal di jox sëñ Ousmane daal di jox sëñ Bousso rek mu daal tàmbali barke sëñ Fall. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaa'ihi wa xayra xadimihi ajmain wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahdul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe yi fi teew yépp góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk ñi nga xam ne fekk nañ leen ñu ñëw fi ba dem ak ñi nga xam ne fekk nañ leen fi ak ñi nga xam ne danañu fi ñëw sunu gannaaw noo ngi nuyu ñëpp di leen nuyoo ci turu xalifa général des mourides sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Basir di ko ñaanal tey ci darajey guddi gii ak darajey xasida yii ñu fiy jàng muy waxi maamam ak salaatu ala nabi yi ak ñaan yi ñu fi def sunu borom defal nu ko ci aw fanam muy gudd lool te ànd ak wér ba li mu ëmb yéene liggéeyal sayxul xadim sunu borom may ko kàttan ak tal ak fekke mu jëfee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom di leen nuyu ci turu mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yépp waaye di leen nuyu ci turu sëriñ Abul Baraka muy sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mahamadul Fadal ak mbooleem njabootuk sëriñ Falilu Mbàkke gépp di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi te wéral leen
di leen nuyu ci turu sëriñ Mourtada Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne jotaay bii tey jotaayam la, njaboot gi tey njabootam lañu, muy sunu bunt ci Cheikh Mahamadul Fadal nu di ko ñaanal yàgg ak wér ba li mu yéene lépp suñu borom may ko kàttan mu jëfee ko nu kawe njortam. di leen nuyu ci turu sëriñ Fallilu Mbàkke mii nu àndal muy doomam di jëwriñu sëriñ Ousmane ni ko mbooleem ñi jëloon kàddu gi lu ñu jiitu woon di ko waxe muy buntam ci sëriñ Mourtada mu Cheikh Mahamadul Fadal di buntam ci sëriñ Fallilu di buntam ci Seyxul Xadim. mooy nuyu mbooleem bokkam yi nga xam ne fekk na leen fi di ko tàmbalee ci sëriñ maam Mor Mbàkke mii moom sëriñ Modou Moustapha Fallilu Mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak bokki Mbàkke yi nga xam ne ñoom la fi teewal yépp te bu ñu ko tuddee mu mën ñoo yóbbaaleel ñépp. jàngkat yi nga xam ne ñëw nañ fi it ba dem suñ ko tuddee sëriñ Xaadim Géey mu yóbbaaleel ñu mboolem jàngkat yooyu yépp. jàngkat yi ñu fekk ñu teew fi it bu ñu tuddee kenn ci nun di wëllëre di ku jaxasoo ak sëriñ bi ci li ko yàllay def loo muy jàng muy sëriñ Abdou Lahad Ñang dana nu yóbbaaleel mboolem jàngkat yi mu fi bokk nekkal yépp. nuyoo yooyu nag ñu koy teg ci loxoy sëriñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Ousmane ngir mu tegal na ko ci bokki taalibeem yi nga xam ne ñoom la fi bokkal nekk te tey sunu borom dogal ni mu jure sëriñ Ousmane mi lañu jure sëriñ Ousmane ba tax ñu ànd ak moom ci bis bi di ko taxawulee bis bi di ko taxawulee itam njaboot gi. di nuyu itam sëriñ Ousmane mi nga xam ne moo woote bis bii di ci def lu am njëriñ lu am solo mooy fàttaliku ñoo xam ne dañu fee nekkoon doon jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla ba dëddunu mu di leen ñaanal ñaan googe mu def ko ak sant Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke. loolu nag yaakaar naa dal nam xel rafetal na njort dol na yaakaar ndax ñaanal ko fi bàyyi ko day wërteef ci ñun ñi desandi ci jamono ndax ay njariñ yu mu làmboo ca ña dem waaye njariñ yu mu làmboo ci ñun ñi des ndax ki ñuy sant ci bis bii muy Cheikh Mahamadul Fadal daana wax ne ku bëgg a yàgg ci àddina da ngay nangoo ñaanal ñi fi bàyyi ko tey jariñ ñi fi ne te yaakaar naa fan wu gudd moom mag ña dañoo wax ne feetalu ñaari ngimiñ la mën nga cee tooñ mën nga cee fay kon lu koy tax a def lu nekkit borom bakkan buy dund bu ne war na koo soxla te sëriñ Fallilu moo waxoon te doonte néew ca woon sax keroog ba ko sëriñ Fallu waxee rek nekk na ca te dootu ci jóg moom kàddoom moom lu mu xas laal rek doonte nekku ca woon nekk na ca te dootu ci jóg man foofu laay waxe ndax noonu laa gëmee li may wax man gëm nag doone li ma gëm la ñëpp yi gëm doone li ma wax la ñëpp yi wax waaye ku ne sañ ngaa wax fa nga toll ak na nga toll. damaa tawat fii tawat ju metti ñu yóbbu ma Ndakaaru sëñ Ousmane sëriñ bi yebal ma ca ku may taxawu ca Ndakaaru ñu yóbbu ma hôpital la daan teg boole ma ak docteur tukkulóor boo xam ne militaire la mu seet sama yaram ba àggal daan ne ma sëñ bi ma ne ko am mu ne ma Mbakke mu ne ma ñaata yoon nga dem docteur ngir faju ma ne ko docteur bu ma tiim nar maa faj mu naa ne ko yaa ci njëkk mu daal di mer ne ma yow ak li ma gis sa yaram mi nga ne mosoo dem docteur wala yow da ngaa bokk ci sëriñ si nga xam da ngeen a gëmul docteur ma ne ko ah kay gëm naa docteur de mu ne ma déedéet non non yow boo gëmul docteur doo wax liggéey wa ma ne ko gëm naa docteur te su ma la waxee yi la ji ma gëmee docteur itam da nga xam ne gëm naa docteur mu laa ma ne ko man de
ki ma yaakaar tey ëllëg muy Sayxul Xadim Cheikh Issa Diène moo ko njëkk a yut ab docteur dal koy wax ne ko kii de Mbàkke ab tabib la sëriñ bi ne ko day faj mu ne ko waaw dana baax lool ci coono yaram yi ak toogaay bu yàgg bi ak nangam ak nangam wax ba àggal sëriñ Tuubaa ne ko waaw daane tekk yàgg mu ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko digal nañ leen ngeen di leen seeti mënuñoo yokkub dig waaye mën nañoo neexalug dund daldi ko ne nun nag sunu tabib dafa nekkul fii ma ne ko loolu keroog ba ko Sëriñ Tuubaa waxee ci yéen su ngeen ko yëgee ak su ngeen ko yëgul keroog ba kàddoom googu daanoo la tabbi ci yéen donte niw doon ci yéen keroog la tabbi ci yéen tuddootu ci gën man loolu laa gëmee docteur waaye sëriñ ba daa jàll ak sëñ Issa ca waxtaan wa daal di ko ne Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko laajal ma sa docteur bi ba xam bu gisee ko fii bëgg a bàyyi ko dana ko xamam déet sëñ Issa laaj ko mu ne ko waaw sëriñ Tuubaa ne tekk bu yàgg mu ne ko baax na yàgg mu ne tekk bu yàgg mu ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal bijjanti ko te bu demee nga dellu si ba mu ko yewee mu gunge ko ba mu dem sëñ Issa dellu si waat ci Seexul Xadiim sëriñ Tuubaa ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa docteur bi daa wax ne bu gisee ko fii bëgg a bàyyi ko dana ko xam te moom de yetti weere ko desi ci àddina te xamu ko kon man foofu laay waxe sëriñ Fallu lu ma sa wax ci àllam ñam rek suñu borom def na loola ndax daa ràbbale woon làmmañam ak kun fayakun ni suñu borom moomee fahaalun limaa yurid noonu rek la ko tege woon ci loxo mu di ko defee noonu moo tax da ngeen di dégg ñu ne waaja nga xam ne da daan tuur ndox ci ab lal guddi tey ñaan lu ci moom ba mu koy ñaanal da ko ne waa ji saw ca biti waa ji dem tëdd saa bu safee saw ci guddi gi rek jóg dem saw yi del si waat tëdd ba mu yetti guddi yoo xee tuurul ndox ci lal bi te guddi gu ne mu def ko mu yëg ne laa lam doon def kon deñ na mu del si waat ci sëñ Fall di ko sant si waaye nag mu xaw a ñàkk xam waxin waa ak sëriñ bi daal di ko ne xam naa xàmmee woo ma waaye man nga maa doon saw lal te nga demoon bàyyil saw waaye sëñ Fall da ko ne waxewuma ko woon noonu de nga xam ne kàddu gi ni mu ko waxee rek bu ko ne waxee looloo koy dal waaye sëñ Fall da ko ne déedéet waxewuma ko woon noonu de mu ne ko man nga doon wax bàyyil saw mu ne ko déedéet waxewuma ko woon noonu su ma ko waxee woon noonu dootoo ko defati dama laa waxoon ne la waa ji saw ci bitti waaw kon foofu la kàddoom nekk kon taxawaay boobu nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadal am kon bu waxee ne ñaanal ko fi bàyyi koo day képp ku bëgg am fan wu gudd da ngay nangoo ñaanal ñi fi bàyyi koo tey jëriñ ñi fi ne yaakaar naa ne kon ku nekk ca loola suñu borom mën na laa may loolu mu ci digge kon sëñ Fall loolu la digle woon ci bis bi nga def ñaanal ñi fi bàyyi koo itam am ay njëriñ njëriñ yi mooy amoon na ci ñu njëkk ña koo xam daan def at xam nga mag ñi tukki seen tukki at ba at la daan doon mu daan tukki nag di romb armeel yoo xam ne saa yu ci ma saa toll da leen di ñaanal ñetti lixlaas mu def ko ba ca déwén sa suñu borom jaaralewaat ko ca armeel yooyu mu jëmaat ca tukki ba tolloog armeel yi suñu borom defal ko këstu maanaam mu dégg coow lu bari ci biir armeel yi mu àgg suuf laaj boromam coow li lu mu doon suñu borom delloo néew ya seeni làmmiñ ñu wax ak moom dal koy wax ne ko ba nga fi jaaree daaw ñetti lixlaas ya nga nu ñaanaloon yiw wala ñuy xëccoo ba léegi si jeexagul moo waral coow li kon yaakaar naa ñetti lixlaas bu tolloo noonu ci ay armeel ren ba déwén te jeexut liñ def ci bis bii mën naa jëriñ àdduna sépp kon loolu am na njëriñ bari na lool waaye ba ci mujj nag moo ci dàq mooy ëllëg yowmal xiyaam soo demee ci alxuraan juróom-ñeenti téeméeri yow ma la ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent genn ko manqué junni yépp yowmal xiyaam lay wax te aaya bu ñëw rek gën a raglu morom ja gën a xëb lu morom ja gën a tiit lu morom ja am na ca benn aaya bu suñu borom di wax yawma tarawnaha kullu murlihatin amma arlahat wa talawu kullu saatin amlin amlaha wa tara nnaasu sukaara wa ma hum bi sukaara walakin xasaabun sadid bu keroogee suñu borom jant bii nga xaye daa nekk ci kaw asamaan sa sori ñu lool ci sayir ba boo yónnee sa doom digg bëccëg sax dañ naan la boo ko yónnee ci naaju dafa tàng soo ko yónnee ci naaju yi mën naa si buru nga ne wax nga dëgg de toogal ba keroog sedd jant boobee suñu borom ne bu keroogee danaa ko wàccee ba bu ngeen yëkkatee seen loxo laal ko
ma dindi mboolem kiiraay yi doxoon sa digganteeg moom ci aw tàngoor ba dara dootu téye tàngoor wi kenn ku ne ci yéen da ngay yëg sa yurug bopp gi ni muy xete ci sa biir la bopp bi nga xam maanaam ni ngeen di toggee laax ba mu toll ci ñor ndaw ko daay jéggal ma nga xam ne day def ay gàmmu di toj nee na noonu ngeen di def seen dégg seen yurug bopp gi di ko def te dara la ko lu may mbugalu sa borom mu tar ci tàngooru jant bi ngeen di sotti aw ñaq bay lab ci biir ñaq wi tàngoor woowu ak mbugal moomu jàpp leen ba seen cër yëpp mel ni cër ku naan sàngara ba màndi ni ngeen koy séene ci mbedd mu mel ni mënut a téye benn cëram di lafar yi noonu ngeen di mel ci mbugalam sama borom mu tar kenn mandiwut mbugalam sama borom rek la. kon yaakaar naa ne bis bu tàng la bis boobee nag buñ ca demee ba taxawaay boobee ba indi balaase di peese jëf ya yiw ya ak safaan ya soo doonee ku daan ñaanal ku fi bàyyi ko ñu fab sa yiw teg ko ci balaas bi fab sa safaan teg ci balaas bi muy balaase ni ngeen ko xamee ci po addina yi benn bu ne di xëcc morom ji benn daanoogut ñii ne daa balaase waaye daanuwut te bu boobaa daa war a daanu nga door a am yiw bu dee balaasu bi yiw ba daa war a daanu bu dee balaasu safaan ba it day daanu nga door doon am safaan bu tollee foofu di balaase benn yóbbu ca morom ja soo doonee ku daan ñaanal ko fi bàyyi ko sunu borom day ëmb yiwu ñaan wa nga daan ñaanal ñu fi bàyyi ko mu bàyyi koo asamaan daanu ci sa balaasu bi yiw mu wat nga tàbbi àjjana kon bis bi li mu làmboo rëy na kon bis bi buñ ko ràbbalee ak sante ko Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne ñooñee ñuy ñaanal moom moo ñu ca man moo ñu ca raw moo ñu ca jiitu defal ña ci luñ mënul suñu bopp kenn mënul loo ko moom bis bi lim ràbboo rëy na ndax Sëriñ Tuubaa lañ ñun ñëpp bokk yaakaar Cheikh Abdoulaye waxoon nañu ko yàlla ñu ko yàlla fayal nee na woon fii ci àddina rek la ab taalibe di yaakaar ku ko soob fa ko soob rek muy sa jëwriñ waaye nee na taalibe bi ñu takk ay tànkam takk ay loxoom teg ko ci jaag yanu ko jëmee yomal xiyam ku ne ko am nga benn sang bu dul Sëriñ Tuubaa bu mënee jóg bu jógee du fabu yet jeesi lay fab tàggale sa bopp ak sa baat kon Sëriñ Tuubaa rek a fi nekk loolu Cheikh Abdoulaye ko waxoon foofee Sëriñ Abdoulaye di wax loolu nag Sëriñ Falilu nee na falaa jaayantee ak Sëriñ Tuubaa dama ko yàgg bëgg a liggéeyal te xaw ma bëggam ma koy dàkk rek waaye bi ma wattoo alxuraan ba bind kaamil bu njëkk wét ko fa ma gis mu teg fa alxuraan ma yëg ni kii daal ku ko ci topp da nga ko jot nee na may bind rek kaamil bu àgg ma dem jébbal ko dem bindi beneen ba am ñaar fukki kaamil ak juróom-ñeent loolu nag tekkiwut ne ñaar fukki kaamil ak juróom-ñeent la sëñ Fallu bindal Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Fallilu yàlla nañu ko yàlla fayal wax na ma ci làmmiñam ne ba mu wattoo alxuraan fekk sëñ Fallu ca Tuubaa ba ko jox ko kaamilam bu njëkk ba ko sëñ bi seetee da ko ne bindal naa samaam ñeen fukki kaamil ci sama loxol bopp lii daal ko ne waaye yéen na xam naa ne seenu jot du leen ko may waaye lu mu gàtt-gàtt faw nga bindal ma ñeent sëñ bi nee na ba ma amee ñaar fukki kaamil ak juróom-ñeent ba ma ko joxee juróom-ñeenteel ba da koo seet ca seetukaay ya yam koy seet yami seete alxuraan moom ndax moo ko moom malakanil qur'aana tamlikan yadoom malakanil qur'aana it wal xulooma alxuraan ak xam-xam sëñ Tuubaa nee na moo ko moom ndax yàlla mi ko sàkkoon bind ko wax ko wala muy jóge ci moom moo ko moom loo su kenn ku ne day jàng alxuraan ba mokkal ko nag defe ne am nga ca sañ-sañ wala doon nga ca dara alali jàmbur nga yor sëñ Tuubaa ko moom mokkal gaag man gaag di ca faj say aajo taxut nga moom nag loola moom sëñ Tuubaa moo ko def nan la sëñ Tuubaa moomee alxuraan des nañ joxe ay tegtal ndax xel yi dañoo bari te bokkuñu te ku nekk ak na muy déggee te wax neexul dégg moo neex montor bi moom yaa ngi koy xool waaye joxaguma la kàddu bi waaw da ngay xool rek waaye dama lay tontu loolu rek bis bi moom ku fi ñëw nun la fi ñëwal lu fi waaye def nun nga ko fi defal suñ leen fi fekkee liñ leen war a wax nun ñiñ ko doon defal ñun ñoo leen ko war a wax loolu moo tax tegtal yooyu nag Sëriñ Suhaybu Mbàkke yàlla ñu ko yàlla fayal dafa nettali wax ne dafa am naar bu fekk Sëñ Tuubaa gànnaar ñetti naar lañu nag
waaye kenn ka moom lam aajowoo moom la bis bi laaj mooy daf ne sëñ bi ko sëñ Tuubaa ne luy sa yitte da ko ne damaa bokk ci askan woo xaye dañoo fonk alxuraan lool ba ku fa mënul doo tekki dara te man sama xel daa naqari lu ma koy xamlu lu may xamlu dama koy yeex a xam su ma ko xamee dama koy gaaw a fàtte ma bëgg ma sol alxuraan ne sëñ bi gëdd na ko ne ko wutal li sa morom yi wut ne mu waxaat loolu ba yetti yoon sëñ Tuubaa yebal ko ca daara ji ne ko demal fee ca daara ji bañ seet sa mbir sëñ sooy bu nee na weeru baraxlu la fa ñëw bés nekk fa ba sëñ bi séentu weeru koor ga ba léemu weer ba àggal xool ca mbooloo ma ba seen naar ba wakk ko nee naar ba ñëw ci moom mu bokk ko mbokk mu dëgër di raay bopp ba naan ko aataatukul qur'aana tilaawatan wa tafsiran wa tajwiidan ba àgg fam toogoon toogloo ko ci kanam mu toog sëñ Tuubaa fab loxoom ba xëcc ca bopp ba ne ko iqra mu tàmbalee fatiha di tari ba egsi innama sabilu am ñaar fukki isib ñu noo duggee sëñ bi ne ko taxawal mu taxaw ñu noo duggee ba àggal sëñ bi ànd ak moom julli jigee yebalaat ko ca daara ja mu dem ba bër set di benn fanu koor ga nee na ñu yendoo koor ga ba timis sëñ bi génn tabbi ci jàkk julli timis génnaat xool ko ca mbooloo ba seen ko wakkaat ko mu dellu si mu bokkaat ko mboqam may raay boppam ba nan ko aatatikul qur'aana tilaawatan wa tafsiran wa tajwiidan ba àgg fa mu toogoon toog la waat ko ci kanamam mu toogaat mu xëtat ci bopp ne ko iqra mu tàmbalee innama sabilu di tari ba wala tujaadiloo am ñaar fukki isib ñu noo duggee sëñ ne ko taxawal mu taxaw mu jëm julli jigéen yebal ko ca daara ja ba ba seddi ñaari fani koor ga Seexul Xadim génnaat ci timis tàbbi ci jàkka ji julli timis ba àggal xoolaat ko ca mbooloo ma ba séenaat ko mu ñëw mu wakkaat ko raay bopp ba naan ko aatatikul qur'aana tilaawatan wa tafsiran wa tajwiidan ba àgg fa mu toogoon ne toogloo ko ci kanam mu toogoon mu xëcc ca bopp ba ne ko iqra mu tàmbalee wala tujaadiloo di tari ba minal jinnati wan naas am ñaar fukki si ñu nodd gee sëñ bi ne ko taxawal bañ noddee ba àggal sëñ Tuubaa ne ko alxuraan a ngoog digal naa la bis bu set nga tàmbalee fa nga tàmbalee woon ba fa nga yemoon ñetti fan ñu nekk nga wàcce alxuraan naar ba toog ci kër sëñ Tuubaa googee ci Gànnaar ñetti fan ñu ne mu wàcce alxuraan ba weeru koor ga jeex mu door a tàggoog Seexul Xadim fu mu jaaroon ñu xam ne wattuwul alxuraan mënu ko mu jaar fa tari fa alxuraan tafsir fa alxuraan tajwid fa alxuraan ba ñëpp mudd ne sëñ Soxay bu nee na ñu mujj di ko wooyee Moodu Fall alxuraan sëriñ Soxay bu nee na jëmm joojee ñëw na ci daaraam ji ci Daaru Rahmaan kër sëñ Soxay bu gana si na ko fi fekk ko ci daara ji muy jàngale alxuraan moom sëriñ Soxay bu nee na muy xool alluwa yi moom naar boobee sëñ Tuubaa joxoon alxuraan ba mu yàgg mu ne ko mu wax sëñ Soxay bu ne ko xumus yi ngeen di bind ak ansar yi di ko jàngalaale jëru ko sëñ Soxay bu nee na mu laaj ko ne ko waaw ndax yow bala sëriñ Tuubaa di jox alxuraan joxaale woon na la ko mu ne ko waaw mu ne ko kon nag amoo sañ-sañu génnee ko ci loolu ku moomul sa alal mënoo ko kon moo ko moom xam-xam it maam Ceerno Ibra Faati wax na ne bi ma sëriñ Tuubaa di jàngal xam-xam téereb xam-xam bu ne buntu bu njëkk ba la may jàngal su jeexee mu ne ma Ceerno ma ne ko Mbàkke mu ne ma li ci des mbokk dimbalee na ko mbokkam ma dégg la ci des téere ba lépp kon moom xam-xam kon nag yaakaar naa ne kooku moom alxuraan moom nag la sëñ Fallu wax ne ci laa liggéeyal Seexul Xadim ba mu ne ma sa borom nee na ba ma amee ñaar fukk ak juróom-ñeent ba mu ko seetee ne ma sa borom nee na nga bindal ko kaamil bi mel nii alxuraan nag keroog bi mu wàccee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Seexul Xadim ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa rek lañu mës a dégg sa borom nee na nga bindal ko alxuraan nopp sëñ Fallu képp moo ko mës a dégg ku ci ne ci nun nag doomi soxna la jàngi na alxuraan ba mokkal bind yót baayam mbaa sëriñam mbaa ku ko soob ci coobareem waaye sa borom mi la bindoon nga di ab jaamam alxuraan ay waxam nee na nga bindal ko alxuraan keroog ba sëñ Tuubaa di wax naan kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin kitaabun majidun min majidin mu majidin li abdin majid kitaabun hasiisun min hasiisin mu assasin li abdil asis ba ci Seexul Xadim lam ñu sëñ Tuubaa rek lañu mës a dégg sa borom nee na nga bindal alxuraan sëñ Fallu rek ko mës a dégg ci noppam kaamil ba mu njëkk a bindal sëriñ bi sëñ bi da ko sant gërëm ko wax ko it kaamil ba mu njëkk a bindal sëriñ bi sëñ bi da ko sant gërëm ko wax ko it ne ko na nga bindal sunu borom kat ngir sant naa mu sant moog yeneen bi kat sëñ Fallu daal ne ko deman sunu borom balaa ma koo bindal mu fay ma pay gu waam kaamil bi daa koy jaay su bëggee na jënd bu njëg gi téewul aw araf duma bind sëñ bi ne ko nigal ma laaj ko ba xam ab diir bu néew mu ne ko nee na luy njëgam sëñ Fallu dal ne ko njëgam mooy ku la gëm yowmal xiyaam bu mu fa dajeek lu dul ngërëm bu kenn lu ñutu bu kenn lañ bët mbiram mën na ni coow àjjana mu doon këram su ko mënee ma tàmbalil ko tay su ko mënul ñaanal ma nag damay xëy sëñ bi sëggaat ne ko nigal ma laajaat ba xam dana la may xadaa wala jaat ne ko may na la tey murit bu war ci ak jaat tàggoo ki coono waaye nag bul laajaat xam nga li tax gone yi nag di ko giñe barkeb sëriñ Fallu la ñëpp di añe gone gu juddu am nag toqantal sopp sëriñ Fallu ci leen nampal sëñ Fallu Mbàkke fi mu ne mooy kafeeg mburu
koo gis mu xëy ndekki wu ci daa sibbiru kaamil ba loolu la ko sëriñ bi jëndee waaw ku la xam wala mu yaakaar la wala mu sopp la ak fu mu mën a faatoo ci àddina la sëñ Fallu wax suñ ko nee jëyi ci biir bàmmeel naa ko nangoo ak sama yaari loxo jébbale ko tabal ko àjjana kon nag yaakaar naa ne bés bii ñuy def tey boroom mën na lépp kon noo ngi sant bu baax mbooloo mi ci wuy si gin nu wuy si sëriñ Ousmane ci woote bi ndax woote yomb na lool waaye ñu wuy si la jafe na rawate na ñu mel ni ñu la wuy si la moom nag day jëmm joo xam ne lu waay def ci moom rek defaloo ko nun nga ko defal ba tax na nun am na mbégte lool mu rëy rëy sëriñ Falilu mii nga xam ne mooy buntam ci sëriñ Murtada Fadilu sant na ko lool gërëm ko te loolu la ab taalibe bi di sàkku ci sëriñam koo moom addina mi yëpp fi lañ koy bàyyi sëriñ Falilu sunu yaakaar nee na buñ la tëralee ci buntu bàmmeel aka yàlla mi bari jenn la ca amal njariñ mooy aka amuk taalibe rek moom ngay duggaale ci biir bàmmeel mu jariñ la waaye jeneen aka jum mën a doon fa nga koy bàyyi du la jariñ dara aka bari wooni otoog aka bari xaalis ak aka làng aka jum doon rek ne fa nga koy bàyyi du la jariñ dara aka amuk taalibe rek ngay duggaale ci biir bàmmeel mu jariñ la kon nun ak taalibe rek lañ xam ci moom lañ xam ñu juree ko it muy waajuram yi di Sëriñ Ablaay digganteem ak sëriñ Murtada Falilu yàgg na lool waaye rafet na lool te li leen jokkale it li dajale bis bii ci la bokk muy jàng xasida mu daan ànd ak sëñ Babacar Thiam ñu di fa jàng sëriñ Murtada daana gane gi sëñ Babacar Thiam ca Ndakaaru ngan ngoo xam ne ca Pikine syndicat Pikine tali bu bees sëñ Ablaye mii moo daan jiite ña daan gàttandu si sëriñ Murtada benn bayit lañ ko daan gàttandoo toppe ko oto bi di ko jàng ba ñu àgg ci kër ga muy wallahu yansuruni wal xalqa tatbahuni fil barri wal bahri saanafin bila darari loolu rek la ñuy yëkkati ba ñu àgg ci biir kër ga moom lañ ñu daan gàttandoo ba ñu àgg ci kër ga bayitu sëñ Tuubaa woowu nga xam ne mooy sunu njariñ wallahu yansuruni man de yàlla dimbale na ma wal xalqa tatbahuni bindeef yépp topp nañ ma fil barri ci jéeri ji wal bahri ak ci biir géej man mi ñuy topp saanafin bila darari maay borom bi njariñ yoo xam ne ànduma ak lor kon sëriñ Garas nee na xolam sedd na guy ci yow mi ngi koy seereel bokki taalibe yi fi dajeel ndax lum la ma sa digal def nga ko te nee na musulaa seen ci lum lay tere loolu nag man mën naa koo seere ndax li tax ma mën koo seere mooy kër way juróom wu tedd wi mu bokk muy sëriñ Murtada mu Cheikh Mamadou Fadal jëmm ju baax jee di sëriñ Mamoor ba mu wooyee ba ko way juróom wu tedd Cheikh Moustapha Falilou wooyee ba mu ñëw mu ne ko dama daan dem ci taalibe yi di wax ak ñoom di jëflante ak ñoom léegi nag mënatuma ko bis ni ki tey def naa la ngay samay tànk di sama làmmiñ fu ma war a dem fu ne yaa fay dem loo war a wax yaa koy wax ban dikkee ba ci kër gi la ma woo ba ma ñëw mu ne ma sëñ Buso ma ne ko Mbàkke mu ne ma déggali sëñ bi waxaa ma ne ko Mbàkke dégg naa ko de mu ne ma sama yittey bopp dama ko boole yittey sëñ bi kon nag li ma sëriñ bi def naa la ko def naa la ngay samay tànk di sama làmmiñ fu ma war a dem fu ne su ma mënee dem danaa ànd ak yow nu dem fa soo mënta dem danaa la feebal nga dem teewal ma fa nuy ànd loola ba suñ jotaayu tey bii toog ñu toog mu dimbalee ma ci ndimbal lu yaatu loo xam ne baaxama ak man-manam ak kattanam waaye du sama dara man dafa am ñaari baal si kasreet benn bi daf ne ca rajo ba sëñ Busum yi daa leen di leeral sama digganteeg moom mooy jëmm la joj bu ngeen ko gisee man ngeen gis lu mel ne wax maa ko wax ba kas rajo bi del siwaatee ba mu jëlee micro ba dane sama digganteeg sëñ Busum yi daa leen di bëgg a leeralal mooy àjjana su ma ko amoon ci xottu gerte it maa ngi moom a koy bokk loolu lépp ndimbalul sëñ bi waaye du man kon su ma dee jëwriñu kër gi suñu borom boole ko ci kër gi seere ya man mii maa ko war a wax te it na ma saxit naa ilaa bi ma alim na ku bañ ñu seere la rek da ngaa deful lu mat a seede ku xeeb seede it ku la mat seede da laa seedewul sëñ Fallu day mi ñuy defal bis bii am na
taalibe bu génn àddina ñu denc ko ci armeel yi keroog bam dafa amoon micro ci kaw taabalam ci biir néeg bi boo xay bu soxlaa woo rek ci rajoy jumaa ji day réew rek bu ko taalee bu waxee mu dem ci jumaa ja mu daal di wax ci moom ay wax ay cant ki ñaan ak ne leen ak leneen mag mu saytaane ni sëñ bu so nag dégg wax ja jékki ba guddi mu sol daalam ñëw ci sëñ bi ne ko Mbàkke damaa dégg ngay séeri diw ci rajo jumaa ji mu ne ko waaw mu ne ko ñun de leen xamoon sa diggante ak moom demewul woon moom de nii la meloon ci yow nii la jàppi woon wax a wax ba àggal sëñ bi ne ko déedéet man loolu tax may wax li ma tax di wax mooy malayka yi sama borom yebal ñi ñëw déglu si man rek la ñuy déglu te lu ma wax ci loolu lañ koy àtte kon loolu la nu nàmpatal nun kon ci loolu la ñuy dox ndax sëñ Mamoun mii yaakaar naa sëñ Mamor mii kii nu tudd sëñ Modou Sa Fallu waajuram bu baax wa la nekkoon ci sëñ Fallu kenn ku ne xam naa mi ngi woon ci moom ba ci kaddu gi nga xam ne lu mu la wax rek suñu borom def loola maa ngi fàttali ko am na bis boo xam ne corniche lañu ko fekk maag sëñ Moussa am lu ko sëñ bi wax mu giñ ci Sëriñ Tuubaa ne du ko def ñu bàyyi ba am ñetti fan sëñ bi fekkaat ko fa nuyoog moom ne ko Mbàkke damaa dégg di wax ak yow barki dem nga giñ ci sëñ Tuubaa te nga waxoon ma ne foo déggee ma ne sëriñ bi rek sëñ Fallu lay wax te tey ma wax la nga giñ ci sëñ Tuubaa xanaa kon yaay sëñ Fallu mu fab loxo bu tedd ba dóor ci dënn bi moom Cheikh Moussa Fallu dal ko ne waa ji may sëñ Fallu waa ji may sëñ Fallu may sëñ Fallu waa ji waaw kon mooy sëriñ Fallu lu ci lu wér ci lum nu wan ñu ànd ko ak moom ba dund ko ba nii te nag demut fenn de mi ngi nii gis nam nu doon gisee ni ko Baye Fall bi waxee woon sànq rek ne Baye Seck nee na xaw ma su ma demee boo leen wanee kanam nangam waaw sëñ Modou Sa Fall foofu la nekk man ci ñeen fukki guddeem keroog ba ñeen suba la ñeen fukki guddeem laa ko njëkk a tàmbalee di gént mu taxaw ci beeñ boo xam ne dafa mel ni or buñ dëbb noonu mu nekk ay fepp yu dijj leer di leer xat bi def nii ay lumière ci la taxaw ñu tegal ko ñaari baari wurus yu xonq coy mu jàpp ci ñaari baari wurus yi taxaw ci mel ni porte daal di ree sàkkalu yàlla ma xool ma ne ma sëñ bu so ma xool ko mu daal di ne ma kaay daal def nii loxo ma egsi mu tegal ko ñu mel ni njoowaat mu daal di toog ne ma sëñ bu so ma ne ko Mbàkke mu dama la bëgg yónni ci nit ñi Mbàkke baal lay so sëñ bi nee na ñu jox sëñ bu sa addiyee sëñ Tuubaa addiyee sëñ Fallu xal ma ko sa bokk yi lay sut baat xam nga sëñ Tuubaa daa woddu kàddoom moom bu doon am sëñ bu sa daa joxal ma géwél yi mbaa joxal tëgg yi mbaa joxal nangam ndax moom daa xuuse waaye Sëriñ Tuubaa moom daf ko ne joxal ma ko sa bokk yi lay sut baat Sëriñ Tuubaa yëkkati teraanga jooje jox ko mu jox ko ñooña askan wu ne am na kilifa seen kilifa néewu fa waaye ñi wuñ koo laal ñu denc ko ba Sëñ Tuubaa yendu ba ngoon jot mu tàggatoo gont dem seen kilifa kooku door a ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa ñu ne ko yow de gàndala fee wut Sëñ Tuubaa fi lay yendu waaye mboolem teraanga ju ñu ko jox da koo dajale ci genn gaal jox ko sëñ Jaañ ne ko joxal ma ko sa bokk li subaat mi ngi nii ci gaal gi sëñ ko na laal mbaa ñu wax dara te ñëwoo mu leen ana sëñ bi rek ñu ne ko sëñ bi kay gont na ba dem mu ne fu mu jaar ñu wax ko mu ne balay mën cee joxe ndigal dama koo dabi ba wax ko genn kàddu door ñëw jox leen ci ndigal fu mu aw ñu wax ko mu war a fasam topp fi Seexul Xadim ba mu dawalee ba jub Sëñ Tuubaa ca piiru jaar ci wetu ndeyjooram joxoñ Seexul Xadim daal di ko ne asalaamaaleykum sëñ bi téye laa bi fasam ne ko waaleykum salaam mu ne ko Mbàkke damaa dégg ñu dangaa yendu njaañ sëñ bi ne ko naam mu ne ko Mbàkke ma dégg ñu ne waaw mënu ta ñàkk nee na ngeen ñëw jël seen teraanga sëñ bi ne ko waaw mu ne ko ma dégg ñi ne teraanga yi fa jox yëpp da nga koo jox sëñ Jaañ ne ko joxal ma ko sa bokk yi lay sut baat sëñ bi ne ko waaw mu ne ko Mbàkke ñooñu mooy seen kilifa te dama fee yenduwul ma ñëw léegi rek ñu won ma ko wax ma ne yaa ko fa joxe ma leen ana sëriñ bi ñu ne ma gont na ma ne ba leen ma leen cee jox ndigal damaa koo dabi ba wax genn kàddu door ñëw jox leen ci ndigal kàddu googu tax ma dab si la sëñ bi ne ko lu mu doon mu ne ko Mbàkke yaa baax daal koy du ma ci teg dara nag ndax su ma la ne yaa baax ndax da ngaa tabe bëgg dëggal baax gee tax su ma la ne yaa baax ndax da ngaa gore bëgg dëggal baax gee tax ginnaaw xas na nekk di dëggit du ma ci teg dara Mbàkke yaa baax Sëñ Tuubaa daa wëlbati fas wa jàkkaarloo ak moom joxoñ ko baaraam bu tedd ba ne ko bëggoon a dégg kàddu googu tamit dëgg rek ma tax ak sans fas yi rañaan jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal kon am na lu mu def ci moom kon ñoo ngi leen di sant leen gërëm yàlla nañ fi bokk teewaat na gën si déwén kenn bañ a manqué aajo ju fi waaye indaale yàlla na ko sëriñ Falilu mi daan faj aajo yi faj Mbàkke waaw waaw
kon nag sant nañ leen gërëm leen ñaanal nañ leen yàlla kon sëñ Galas bis baa ngoog sa njaboot a ngoog na nga leen ñaanal yàlla ci daraje Cheikh Mamadou Fadal ñu teewaat na gën a déwén te kenn bañ a manqué te jàngoro ju fi waay indaale wala ñàkk bu fi waay indaale wala lu fi waay indaale te mi tiisu xolam na ko bis bi jàll wéral wala ko na ko bis bi dindi ci kàttanu Serigne Fallou ndax man na ko Serigne Fallou sa tërandoo kat da daan wax ne waa ji wax leen seen soxla yi mu dugg sa nopp bii su ma ko defee yàlla def ko ndax dégg gam koy dégg rek te it nag moom lañ la tuddee ngay ab sëtam te waxoon na sëñ Fallou Asta Dieye moom sëñ Modou Awa Balla ba ñuy teg xeeru jumaay Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla yebal ko muy soññ si sëñ Fallou ngir war koo tegal xeer yi ba mu ñëwee sëñ Fallou fekk mu jàpp sëñ Fallou dana yóot nopp sëñ Fallou Asta Dieye ñoddi ko mu asti kaw mu ne ko waa ji Fallou dong la boo demee tegal xeer yi bi mu dikkee déy ko bàyyam da ko jiital mboolem lu yaakaar Cheikh Awa Balla mboolem lu yaakaar sëñ Modou mboolem lu yaakaar Thierno Ibra Fati topp ci gannaawam mu teg première pierre jumaay Daaru ngeen jox ko jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi fii ci kër Serigne Ousmane Diouf Xasaayit ci bis bi nga xamante ni moom la ñu woote di ci sant Serigne Fallou Mbacké di ci ñaanal way dawlu yi ñuy toog ak waajuramu góor Baye Abdoulaye dañ koy dékk suñu micro rek mu wax ñu bis bi dëgg-dëgg li ko wundu ak li waral ñu woote ko bu ko defee muy kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy tëjee li nga xamante ni moo di bis bi kon Baye Abdoulaye mbokk yaa ngi lay seetaan ñu ngi lay nuyu di sàkku ci yow kàddu yoo xamante ni mooy li wundu bis bi ak sëñ Ousmane lu ko jotale ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngeen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare rafetlu seen teewaay ci bis bi itam nag bis la boo xam ne li ko wundu mooy ndigal rek moo ko wundu ndax sama waajur Serigne Touba lañ ko tuddee téeméer bi mu fi bàyyi ko téeméer atam tuuti la manqué boroom xam-xam la woon sax wóote naa ñun lool waaye mu daan ko def nag di ko defal ay waajuram di leen ci ñaanal tàmbalee koy ci cafetière café bu ñu jàngee kamil ba mu jeex mu ñu xelli café gi naan ba déwénati mu di ko def mu yokk ba jëmmi jamono mu ne ma bis bii de maa ko doon def ma ne ko waaw mu ne ma léegi toll nga ne man ma ne ko waaw mu ne ma léegi jox naa la ko lu ma sama borom jox nag danaa ko ci def waaye maa ngi leen ci digal bu leen lépp dërëmub jàmbur di ko ci def su ngeen koy def nag lépp lu leen ci yàlla Sëñ Tuubaa fekkee ni ngeen ko ci def su ngeen ko doxalee noonu day da ngeen ci bëgg ci àdduna da ngeen ko ci am li ngeen ci bëgg ci àllaaxira da ngeen ko ci am waaye bu ngeen fabee alali jàmbur def ci day li ngeen ci bëgg ci àdduna du ngeen ko ci am li ngeen ci bëgg ci àllaaxira du ngeen ko ci am daan na ma kon bis baa ngoog ma yor ko it nag suñu borom di ko yokk dinu ci suturaal ba Ousmane mi itam ne ma dama bëgg a taxawal bisu sant sëñ Fallu ma ne ko kon bis bi ma sama baay joxoon jox naa la ko nga boole ko ak bis boobu daa da koy wax lii ma ci sama waajur waxoon ma wax ko ne ko nag soo sàmmonteeg moom li ma ci waxoon loolu da nga ko am boobaak léegi it ni ko sama baay yore woon ma yor ko mu yokku bi ma ko yore bi ma ko joxee moom it yokk na ko lu war a mat fukk di ci def alalam ba mu jeex takk di ci jàngalu alxuraan itam kaamil yu baree bari di ci jàngalu xasida di woo jàngkat yi ñu fanaane fii di fanaane jàng xasida yi ak di waxtaane Serigne Touba ba asamaaw set loolu muy bis boo xam ne bis la bu mën na ci jaamu yàlla lu rëy ci àdduna ji man ci jaamu yàlla lu rëy ci àllaaxira kon nag noo ko ci sant ci nangu gi mu nangu ndigal li ak fulla jim ci jëmbat ak pastef bi mu ko yore ak dëgg gi mu ko yore noo ko ci sant
di ko ci gërëm di ko ci ñaanal ci daraje Serigne Touba barkeb Serigne Fallou mi muy sant su boroom tëbb ko kàttan tëbb ko xéewal te boole kooku wér ak gudd fan te loolu bu ko yàlla defalee ci barkeb Serigne Fallou yàlla na ko bokk ak bokki boppam bokki télébim bokki dëgg ak bokki jullitam yëpp sunu xool seet na ci moom guy noo ngi sant nag Serigne Fallou mi nga xam ne mooy sëriñam te teewoon fi muy Serigne Fallou moom sëñ Mourtala Juma di santit sëñ Maam Mor moom sëñ Modou Bousso Dieng di santit sëñ Mbay Mbacke moom sëñ Mouhamad Mbacke moom Serigne Baara Mbacke moom Serigne Touba di santit mboolem Mbacke yi fi nekkoon ak ñi nga xam ne sëñ Touba moo gërëm seen maam ñëpp di santit jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoo fi teew te bëgg Ousmane ak jàppale ko bisam rek moo leen fi indi di booyee jàng xasida ak fab seen alal di ci def ba bis bi taaru ni mu dara àgge ni mu àggee rafete it ni mu rafete di santit mboolem koo xam ne ki yaa ngi fi teew waaye cant googu lépp nag jël naa ko dugal ko ci biir santuk sëñ Aliou Niang sama sëriñ ndax pàkk bii ma nekk moo ma fi indi jox ma ko ne ma kat danga maa sori te ma bëgg nga jege ma kon lépp lu ma fi am ci yiw lu ma fi am ci baax lu ma fi am ci yëkkatiku sëriñ Aliou Niang sama sëriñ laa koy sante moo waral itam Ousmane dem ba mën a dugg kër sëñ Fallou ba lii mën a am kon lépp moo ma ko defal maa ngi koy ñaanal sama borom dolli ko leer fam ne yàggal fi sëñ Modou Niang mi nga xam ne moom la fi bàyyee ak nun ak njabootam géppit nag ak bokkam yëpp sama borom guddal seen fan te defe leen wér te dolli leen kàttan santit sama bokki bopp yëpp ndax sama néeg day ñëw nañ sama néeg baay ñëw nañ ak ñi sama wëlëri ñëw nañ ñii samay xarit ñëw nañ ñii samay dëkkandoo kenn disut kon maa ngi sant ñëpp di ñaan yàlla nañ ci làqe ngërëmal Serigne Touba te làq ci xéewal yoo xam ne dana lëgg ba nu gën cee mën a liggéeyal Serigne Touba te lépp nu ci defal Serigne Touba yàlla na ko yàlla nangu te seen télé bi yàlla sama borom yokk ko ba mun a fang kenn dutu ko umpule mu yokk it ba yeneen topp ci te lépp ànd ak barkeb Serigne Touba barkeb borom Daaru Muxti barkeb Serigne Aliou Niang sama Serigne bi barkeb Serigne Fallou mii nga xam ne moom la doon sant waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Baye Abdoulaye Diouf ci kàddu yu am solo yooyu mu mel ni sëñ Ousmane sa xel war naa dal bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xam ne jóge na ci sa waajur ñëw tàbbisi ci yow muy kàddu yu sant ak yi ngërëm ak jëfe ndigal gi nga xam ne jëfe nga ko ndigal li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne ndigal nga ci am ngir di ko taxawe waaw mbokk yi ñu ngi nii toog ak waa kër Serigne Ousmane muy soxna yi soxna Ndeye Mbaye ak soxna Ndioba ak soxna Awa Ñing ndeysaan ñuy soxna yi Serigne Ousmane yi bu ko defee soxna Ndeye Mbaye la ñuy jox suñu kàddu moom it mu def ay kàddoom bu paree ñu jox soxna Awa. asalaamaaleykum yéen ñi mbokk jullit yi maa ngi lay nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax di sant sëñ Fall di sant sëñ Ousmane Diouf jànkatu xasida suñ borom kër moo koy sant di ko ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla ko mën déwén lii yàlla nay njiglaayam yàlla ko yàgg taxawe ay ati ba joxaat ko ay doomam ñu di ko taxawoo ci barke sëñ Touba yàlla ay xéwalam yokk yàlla man-manam yokk yàlla kàttanam yokk ci barke sëñ Fallou sëñ Fallou mu yaakaar yàlla ko defal lépp lu mu bëgg ñu ne suñu xol daa sedd bu mënuñoo wax dara xam naa nag kàddu gi dama koy jébbal sama ñaar rakk yi rek nga xam ne moom ñoo sës si man ñu yeggale kàddu gi waaye Serigne Ousmane moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ndax ku ñàkk ñaan la ku baax la ku mën a yor njaboot la ku mën a soutenir njaboot ku ñeme responsable la ndax dafa boole jirim yi ak bàyyi boole ñi mu jur ak ñi mu jur boole jarbaati boole rakk yi boole ñëpp yor ci biir këram tubaar fa kàlla macha allah yor ñëpp yor bu rafet da leen di solal di leen woddu di leen dëkkal barke Serigne Touba di def li ko war day yor dafa yor ñëpp daal moom daal bàyyi jaboot la maa ngi koy ñaanal lu mu mën leen yàlla ko mën déwén ci barke Serigne Fall naa jébbal nag sama ñaar rakk yi ñu yeggale kàddu gi ndax sama baat dafa xaw a dee te damaa mënewul waxee ci rajo. jërëjëf Baye Fallou sëñ Ousmane bu ko defee damay ñëw moom.
alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nag noo ngi ñaan yéen kaamil ñëpp yooyu képp yëpp ñu fi jàng teew maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di la ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér di ñaanal sëñ Fallou yàlla na yàlla yokk leeram di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal ci sunu kanam di ñaanal sama sëñ bu baax bi muy sëñ Ousmane Diouf koo xamante ne si ne fi soxna Ndeye Mbaye bàyyee rek foofu laay commencé ku mën a yor njaboot ku bëgg ay waa këram bëgg ay rakam bëgg ay soxnaam bëgg ay ñëppam koo xamante ne si ne boo ko fekkee ci kër gi moo xale yi sax danga naan kii moom xanaa sëñ Ousmane moom kii du moom day mel ni moo xale yi comme moroom ak soxna yi ñëpp daal mu def leen ci boppam ànd ak ñun yërëm nañu yiir nañu suturaal nañu sagal nañu tamit foo xamante ne si ne dem nañ fa rek sagal nañu fa suturaal nañu fa ñoo ngi sant nag suñu goro di sëñ Abdoulaye Diouf ak suñu yaay soxna Faat Dieng ñoo ngi leen di sant bu baax ndax lu njig njaag ñooy njaag lii lépp ñoo ko waral bis bi nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla nañ dem a dem ba nga xamante ne si ne doomam yi dem ba aw ko ci di ko def loolu rek la ñuy ñaan maa ngi ñaanal soxna Ndeye Mbaye ak soxna Awa mii nga xam ne ñun ñoo bokk kër gi yàlla nañ dem ba nga xamante ne si ne ñun ñëpp suñuy njaboot nan ñu yor ca kaw tiim ñu ca kaw ñu nekk ci seen biir yàlla may ñu gudd fan ak wér ñun ñëpp ak mboolem jullit képp koo xamante ne si ne teew nga ci bis bi rek maa ngi ñaan ci barke Sëñ Fallou yàlla na la yàlla may gudd fan ak wér yàlla bu la dara jot barke Sëñ Fallou jërëjëf jërë ngeen jëf. Awa moom it moom la ñuy jox kàddu yu mujj ci soxna yi soxna Awa bisimilah ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw asalaamaaleykum ñu julli ci yónnent bi rek sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñ ñaari waajur bi jiitu yal na ko yàlla xaral jànn bi fi des yal na ñu gunge bañ ñeme ndax waajur bu baax la su paasee ñu ciy teg Serigne Ousmane di ko ñaanal gudd fan ak wér borom kër bu baax la bu bëgg ay soxnaam bu leen yërëm amul benn problème day kaf di reeg ñu koy ñaanal lu man ren bu déwénee yàlla man lu ko raw yàlla man lu ko raw cant gi yàlla na ko yàgg taxaw baay doomam di ko taxaw di ñaanal baay bi laay waajuram bu góor yàlla na gudd fan fekke lépp ak tal soxna fajjang suñu goro nga xam ne lépp moo fi liggéey bu rafet bi ba goro di ko fay di ñaan yàlla ñun ñii suñ aaw bi yàlla jubóole ñoo moom ak ki ci topp Njóoba Njaay jubóole ñu ndax ñoo suñ doom yi ñoo bokk baay ñu bokk lu ñuy bëgg te ñu bokk lu ñuy bëgg rek ñoom la yàllay boole di ñaan sant gi lu mu ci jublu ba di ko def yàlla na ko Serigne Touba gën a yokkal ndax man Ousmane Serigne Touba ñu boole te ànd ak Serigne Touba du jeex muy nit ku baax ku ñeme njaboot ku bëgg soxnaam ku ñàkk problème lu mu am bokk na ko soxnaam lu mu yor ñi da ko bàyyi ci loxoom amul benn problème foo ko gis day kafree boo ko gisul sax da nga koy nam ñi koy ñaanal rek gudd fan ak wér ak i rakkam ak i magam ak ñëpp rek yàlla nañ ko teewe déwén yu bari te kenn bañ a man mbokki téléspectateurs yu AND TV la chaîne di Bawal gis ngeen ko ni ñu ko ànd ak yéen ci suba ba léegi ñu nekk ci bisub Serigne Ousmane Diouf xasaayit gis ngeen ni nga xamante ni noonu la bis bi di tënkoo noonu la doore ba fi mu yegg si nii mu mel ni ci njàngum xasaayit ak alxuraan ci durus ma bernde ba ci bi ñu reeree gis ngeen cérémonie bi ni mu demee ak mboolem jànkatu xasaayit yi nga xam ne ñëwoon nañ ak kilifa diini yu takkoo takk yu fi teewoon ak soppe yi ak mbokk yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñu teewoon fii dégg ngeen ki nga xam ne moo di waajuram wu góor kàddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko ci Serigne Ousmane wax ko ci li nga xam ne moo di bis bi ñuy taxawee dégg ngeen tamit ñi nga xam ne ñooy waa kër Ousmane di soxnaam yi ay kàddu yi nga xamante ni joxe nañ ko kenn ci ay xaritam di kenn ci moom muy Serigne Bàcci Diop dégg ngeen moom it kàddu yi nga xamante ni génne na ko ak mboolem ñi nga xamante ni ay soppe lañ ak awkat dégg ngeen kàddu yi seede yi nga xam ne jaar na fi ca ngoon ba léegi mbokk yi di ko seede ñi ngi toog ak sëñ Ousmane nag bu ko defee moom it dañ koy dékk suñu micro mu def ay kàddu cantam ñu jox Serigne Sidi moom it mu def ay kàddu cantam ci turu kuréel bi sëñ Ousmane. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk yu jullit yi bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara ba gën a màgg
di leen baalu àq bu baax te di leen baalu àq tey ñaan ci daraja yi sëñ Touba yàlla na suñu borom boole jéggal. maa ngi sant mbooleem koo xam ne nii yàlla dogaloon na nga teew ci bis bi te ànd koog man ndax bis bi wàccaay yu metti woon na lool xatoon na lool ndax bis bu toll nii nga waaj ko ci juróom-ñetti fan mu mel nii mu mel toll nii mu toll koo xamante ne bii ne am nga xel tey xalaat sa xol war naa sedd sa xel war naa dal te loolu lépp doo lay jën ndox bu doon sama jëm rek mënalu ma ko sama bopp daanaka ci ay tournée laa nekk bañ ne bu tey del see mooy bis bi ma doog a jóg taxaw pour bëgg cee woon nit ñi bëgg koo taxawe waaye mbooleem li tàmbalee ci samay soppe ak samay mbokk ak mboolem am di jàmm yeeg dëkkandoo yi ñëpp kenn ku ci nekk jàpp nga ci bu baax dëgg-dëgg jàpp fu ma waroon a dem nga demal ma fa lu ma waroon a def nga defal ma ko ba yàlla dogal yëf yi lépp sont njabootu kër sëñ Touba gi kenn disut góor ak jigéen mag ak ndaw ku fi teewut sa ndaw teew na fi kon nag maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant sama awkati bopp yi nga xam ne maa ngi ñoom ñooy ànd ndax lu tolloog weer maa ngi ak ñoom ci àll bi yàlla dogalee ñu ñibbisi waroon a noppalu waroon a faju ji kenn talu ci dara nelawatuñ defatuñ dara ngir rek bëgg bis bi jag ak nin ko doon séentoonu amee ko nin ko bëggee loolu kon maa ngi leen di sant ci njiitul sëñ Sidi Gueye mii ma dendal di sant bu baax presse bi ñoom laa waroon a jiital sax ndax diiru juróom-ñetti fan ku ci yàlla dogal maanaam lii nga mën ko ca taxawal def ci lii nga ci def dafa fekk ne ñoom ñoo ko yaatal waaye bu doon looloo mbooloo mi fi teew yëpp duñ fi teew te ci suba ba léegi aw gan laa xëye ñoom laa yendoo ñoom laa fanaane kon nag maa ngi sant presse bépp di ci jiital waa AND TV nga xam ne ñoom ñoo couvrir bis bi ñoo jël si avant première bi ñoo jël si bis bi ci bëccëg gi ci guddi gi ba heure bii kon man awma seen fay xanaa de ñaan ci darajey sëñ Touba xasaay di yàlla mi am pay ak sëñ Touba mi ngi di liggéeyal sëñ Touba wóotu leen ci seen bopp ci seeni pexe ak seeni itte ak lépp loo xam ne seen sàkkuteef la di sant bu baax sama kuréelu soppe yi Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdou Karim moom Serigne Fallou jiite ko indi nañ fi teraanga yu bari maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ànd ak man bis bi di sant waa association ànd suqali sunu gox ñoom ñoo sol tenue yu violet yi boobu ba léegi ñoom itam ñoo taxaw ci wàllu sécurité bi ak wàllu xéewal yi di ko taxawee ba lépp sont na gan ñëpp xewlu nañ ba masha Allah di sant itam kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo may roy di dala ci jànkat yi yi nga xam ne ñooy ànd ak man ak yi nga xam ne dañ may roy te nekk ci région yi ci Sénégal ak àdduna bépp ñi ci mën a ñëw nañ ñi ci mënta ñëw seen addiyee ñëw na ak seeni ndaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant itam Serigne Keba Thiam baas loolu mënuma ko ñàkk a tudd aw turam muy sëñ Keba Thiam baas bi ngeen gis 30 mètres sur 10 mètres la yaatu na waaye defuma ci dara joxewuma ci dara li dala ci baas bi ak décoration yi ak siège yi ak matelas yi ak maanaam kii podium bi ak turbine bi ak mboolem daal lu aju ci baas bi moo ko fi indi jaayante ko ngir sëñ Touba ak transport beeg ñi ko baas ak ñëpp defuma ci dara kon maa ngi koy beral ak cant te di ko kalaameeg sëñ Fallou mi nga xam ne mooy borom bis bi àttan na lépp ñaan ci darajey sëñ Fallou yàlla na ko yàlla fayal boppam sëñ Fallou kalaame naa la ak sëñ Keba Thiam ndax jëfam ji am na fu ma àgg loolu rëy na ci man
kilifa yi fi teew nag bari na waaye ab lim laa ci lim rek ndax kaset bee tax ñi ci des mu yóbbaale ñi ci des sëriñ Mamoun Bousso imaamu ratib bu Touba ñëw na fi segg kafe gu mag gu bari indaale ko daal ne def na ci nag mboolem pajuk aajo yi ñu fi teew ñëpp loolu ñu fi teew ñëpp yëg nañ ko sëriñ Moustapha Guèye kenn ku ne xam ne kenn la ci man bu saam moom sëriñ Amsatou Guèye moom sëriñ Mabé Guèye kenn la ci man ñëpp xam nañ ko bi ñëwee suba la bés bi maa ngi moom ba 2 heures du matin ñoo nekk nelawul li jagal bis bi yëpp mën naa ne ci moom la jóge di sant bu baax sëriñ Mor Samb moom sëriñ Saliou sama xarit indi na fi xéwal yu bari ànd ak man bis bi ànd ak i soxnaam ñëw di sant bu baax sëriñ Jili Ñang moom sëriñ Sadex Ñang di sant sëriñ Cheikh Baara Mbacke moom sëriñ Abdou Karim Mbacke moom sëriñ Baara moom sëñ Touba ñëw na fi indi fi ay xéwal di sant bu baax sëriñ Mbay Mbacke moom sëriñ Amen Mbacke moom sëriñ Baara ñëw na fi indi fi ay xéwal di sant bu baax sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Amen Mbacke moom sëriñ Baara ñëw na fi indi fi ay xéwal di sant bu baax Maam Thierno Soubayrou Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Soubayrou moom Maam Thierno Birahim ñëw na fi indi fi ay xéwal yu bari foo ñooñu nag laa teg cant gi ci seen loxo ak mboolem ñu fi teew ñëpp ndax mënumaa lim ñëpp waaye ñëpp moom ku ci génn yaa ci génne sa bopp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant samay soxna bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi kàddu yooyu moo bàyyeekoo ci Serigne Ousmane. waaw mbokk yi Serigne Sidi Gueye la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu mboolem koo xamante ni ngay topp ci ginnaaw Serigne Ousmane Diouf te mu nekk seen jawriñ. waaw kay Serigne El Hadj Diakho ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di ñaan ñi fi teew ñëpp rek waaw yàlla nañ ci am tawféexi sëñ Touba ni ma ko waxee woon démb rek laa koy waxee waat tey bis bi bis la boo xamante ni defe naa ne lu fi waaye fas ci sa xol rek di nga ko am waaw am nañ ci yaakaar bu baax mu mel ni ñu ngi sant bu baax itam dëkkandoo yi muy waa koñ bi wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi génn seeni kër génn seeni néeg jox ñu lépp rek ànd ko ak ñun wax dëgg yàlla ñoo tam ñu ngi leen di masawu coono bu baax te di ñaan lu ci fi di aw yiw rek yàlla ñu ko sëñ Touba boole naka noonu di ziare comme ni ko sëñ Ousmane Diouf rek gone yi nga xam ñooy baaxoo topp ci ginnaawam ak ñu koy roy ñi teew ak ñu teew ñëpp nag ñu ngi ziare ñëpp di leen ñaan sëñ Touba dëbb leen kàttan te yokk seeni xéwal gis nañ liggéey bu baax gis taxawaay bi lépp rafet na wax dëgg yàlla xol yëpp sedd nañ daanaka dafa demee que ni dañuy wax nekk wax lu baax moom du doy waaye kon ñu sax li ñu waxoon ci ngoon doy na waaye nag lu baax da du doy sunu xol sedd ba nga xamante ni bii nii yéen ji am ci wax leen ko dëgg-dëgg sax mënewuñ ko noona waaye nag fu ngeen nekkee ngeen xam ne sunu xol sedd na xolub Serigne Ousmane Diouf sedd na ci yéen mbooleem ñi nga xam yéen a ngi koy roy ak di topp ci ginnaawam ak dayre yi nga xam ne ñëw nañ fii ci kër gi ak ñi nga xam ne ñoom la seqal tante yi dëkk yi nga xam ne teew na fa yu bëree bëri teew nañ ñenn ñi teew nañ ñi nga xam ne jamono jàpp na itam yónnee nañ gis nañ ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan lu fi di aw yiw rek yàlla ñu ko Serigne Touba boole jërë ngeen jëf yàlla ñu ko teew ay déwén yu bëree bëri barkeb Seexul Xaddim di nuyu waa télé bu baax a baax ñoom itam di leen ziare laaj jaaxo ñu ngi leen di ziare ak yaag ñi nga àndal liggéey bi ñëpp di ñaan yàlla na Serigne Touba dem ba defal leen ko ay télé yokk leen bu baax a baax ndaxte yéen ak seen yokkute moom suñu njëriñ la ñun ñëpp ni ko sëñ Ousmane waxee démb rek waaw télé bi maam mooy suñu télé ñaan Serigne Touba dolli xéewal yi yokk kàttan gi barkeb Seexul Xaddim jërë ngeen jëf jërëjëf caméra bi ki ci nekkoon mooy Techno Faye sëñ Mbacke moom la ñu àndaloon ba léegi ndeysaan moom it mu yor wàllum caméra bi ñu ngi koy sant di ko gërëm lépp lu fi baax wala mu rafet fi rek moom la taarkalla sëriñ Abdoulaye Niang moo toog nii moom sëñ Fallou moom it xam naa dañ koy jox micro bi rek mu daal def ay kàddoom ci sëñ Ousmane.